أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal mboolem mbokk yi ni topp ak fu mën a nekk mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci njëriñ yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci secret li ilaafi muy secret boo xam ne jamono bu mettee lool yàlla bu leen dimbalee ba nga def ko te incha allahu rabbi mbir yi dina jàppale ci lu gaaw a gaaw a gaaw secret lii laa fi nag ñi xam dëgg xam nañ ne dëgg wërsëg moom mi ngi ci lii ilaa fi moo tax képp koo xam ne yàlla dimbale na la ngay gëstu te secret alaar rek yëkkati jóg tax laa jóg gëstu lii ilaa fi loolu moom maa leen ko baaxee. bala ñuy gën a sore ñu lay wax yow mi soog a ñëw te duñu topp soo abonné gul ci seen bi ñu ngi lay ñaan nga abonné da nga partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal vidéo yi njëriñ la yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar foo man di nekk ci àdduna bi rek mën nga ñu contacter incha allah mbokk yi tey secret bi li leen indi li mooy secret li ilaafi Qurayshin fexeel ba bind li ilaafi Qurayshin nga bind ko 79 fois 79 fois yi nag waxtu woo koy bind miim yëpp da nga koy jéem a ubbi boo ko ubbee bu ko defee nga fexe ba bind ci inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaadin ba mu jeex soo noppee lii da nga koy xooj saafara nga wut parfum bu neex lool nga def ko ci wut tuttóori tamaate nga def ko ci di ko jëfandikoo mbokk yi lii day nur na lu gàtt waaye day ku ko mus de nga dolli de lii moom maa la ko wax nga jëfandikoo ko juróom-ñaari fan wala fukki fan ak benn incha allah rabbi boo paree nga saraxe tàndarma sart bi leen rek la yow mi nga xam ne da nga ko bëgg a jëfandikoo mooy nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi te nga julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko defee boo jëfandikoo secret bi yàlla na barkeel kon xam naa lii lañ amoon yéene tey partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen njariñ yu am solo wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf